xarala ak xereñ. dafa mel ni yàlla ci xaralaam la binde géej, ci xereñam mu bind ci jën. mu mel ni su bindoon jën te xereñul, deesul mën a jëfandikoo jën ndax wextanu géej. waaye bu jën génnee géej mucc ca wextan wa ndax xorom sa, ba balaa nga koy mën a lekk xorom ko, yàllaa xarala, yàllaa xereñ. muy mel ni ba tey ci xaralaam la jigéen sukke jur, ci xereñam lañu ngéntee ba ay reetaan jib ca bés ba. waaye ku seetlu bés bi dëggi seetlu, dinga gis ni bés bi du bésu reetaan, bésu jaaxle la. lu tax? bés bu yuuxu di seede, ñaari géej ji deret séq ko, seddul. liir baa ngay yuuxu ca néeg ba, ndey jaa ngay nàcc setagul. xar maa ngay nàcc ci ëtt ba di wéqu seddagul. bii bés du bésu ree. bu cay ree jibee, yàllaa xereñ.